ndeysaan Bib Diop a ngi noonu di dugg si Diop a ngi noonu di ñëw doomu yëmbal doomu Koungheul Diop a ngi noonu ndeysaan mu ngi noonu mel ni Lat Dior ngoné Latyr Diop Diop a ngi noonu ndeysaan Diop dugg si na fi Diop kon presse bi ak ngay bagaasam ndeysaan gaay na yaatu rek na yaatu presse bi mën a jot Diop a ngi noonu day dox ndeysaan Bib Diop a ngi noonu mi ngi mel ni Lat Dior Diop ndax surtout Lat Dior la Lat Dior Diop ngoné Latyr Diop waaye Bib Diop si li mu toog lan la benn 16 la sunu xel dem na ci Lat Dior Diop ngoné Latyr Diop ay maamam Bib Diop a ngi noonu ndeysaan borom yëmbal borom buun jël na ko ba joxañ ca kaw ndeysaan moom Bib Diop cey samedi ci arène nationale digganteem ak Ardo la ilaha illallah ndeysaan ndeysaan mi ngi noonu ñu jël ngeer la wala lan la di ko sotti bataille mystique la open presse Bib Diop doomu yëmbal doomu buun la ndeysaan dugg seen fii ci open presse bi doy na waar bel spectacle bel chorégraphie moom Bib Diop doy na waar ndeysaan attention Bib Diop waaw mu naat baa ngi noonu min nañ ko ci moom defoon na ko defaat na ko jël na mu naat ba ca kaw jël béjjén ba da nga koy sotti gàllaaj bi ndeysaan moom Bib Diop attention Bib Diop Bib Diop a ngi noonu surtout Lat Dior la Lat Dior Diop ngoné Latyr Diop jàmbaar ja ñaawuloo ndeysaan loolu la waykat bi wax cey Bib Diop mi ngi noonu teg nañ 16 bi gaay may leen distance ñu am image rafet gaay Bib Diop a ngi noonu ndeysaan 16 baa ngi dem 16 bi waaye 16 baa ngay dem 16 baa ngay dem 16 baa ngay dem 16 baa ngay dem gis nga 16 bii la Bib Diop toogoon ndeysaan 16 bii la toogoon léegi ndeysaan mbokki Jamarlo TV en direct Jamarlo TV open press Bib Diop dem na yoonam de xale baa ngi noonu ndeysaan waaw Bib Diop waay attention Bib Diop la ilaha illallah setul Lat Dior laa ngi noonu ndeysaan dem na yoonam de ndeysaan Cheikh Bara ngi noonu ànd ak Bib Diop
caatu yëmbal a ngi noonu moom it ñëw ci open press Bib Diop di ko dooleel ndeysaan moom it champion la na ko lam bàyyi xel attention Bib Diop Sato une deux gauche droite esquisse. ma ñëw léegi man Ndiaye da ngay déglu rek amal dégg-dégg osé waay léegi nag ba mu ma tax asu li may tëgg yaa ko moom yow mbokku yaay Bib Diop nga. Cheikh Dou arrêté asu jaxate li may tëgg nag yaa ko moom. di ko may basta para sama waa ji yow yaa ñuy wat duñ la jox benn dërëm ah Guinée bu mag bi taalibe Cheikh bi kate loxo yi ci kaw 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 kate dafa génne fii ci bu bee ndeysaan Bulldozer a ngi noonu doomu Malika borom ba bës doomu Kër Massar le grand champion da ko lamb bàyyi xel ndeysaan Bulldozer Malika booba li may xalaat bari na dama soxori kele ndeysaan Bib Diop a ngi noonu mobilisation bu doy waar ak Bib Diop ci open press bi waaye yëmbal waa Pout yëpp génn nañ ndeysaan asiko yaa ngi noonu mobilisation bu doy waar ndeysaan
ndeysaan